Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Messieurs les ministres, Madame le questeur de l'Assemblée nationale, honorable conseiller économique, honorable membre du Conseil économique, social et environnemental, Monsieur le maire, borom dëkk bi, borom réew maa ngi lay nuyu, nee na nag xanaa jot na nga ñëw léegi APR. Amadou Gueye dalal nañ la ci biir APR. Monsieur le ministre d'État. dañ koy sele fii tey Amadou Gueye maire de Ngor. Merci Amadou. jàmbaar. Welcome. bis ni ko tey dugg na APR. loolu dañ koy certifié. jël nañ la teg la ci loxo ministre d'État directeur des structures du parti. Monsieur le ministre d'État, monsieur le maire de Ngor na def meeting bu rëy waa Dakar yëpp ñu ñëw fekke ko. jërëjëf. projet bi zone fort fekke na ko. andi waaw xool na ko jeex na jërëjëf merci bien. li ma ciy teg rek mooy président mënu ko bañ a dara. wax nañ ko ci conseil des ministres décentralisé bu région de Dakar loolu dinaa ci veiller lycée de Ngor dinañ ko def ci budget ren bi président ñëw def ko conseil. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.